اعلموا أن من أنفق ماله في سبيل الله أنه أثنى عمله الله ورسوله أحرى من بنى مسجدا لله. إن أول عمل قام به رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد أن دخل قباء وهو أنه بنى فيها مسجدا قبل أن يكمل طريقه إلى المدينة. وقال تعالى في كتابه الكريم لإنفاق في سبيل الله: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. وقال أيضا في سورة التوبة لعمال المساجد: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وقد فسر الإمام القرطبي قوله تعالى: إنما يعمر مساجد الله بقوله أنه دليل بالشهادة لعمال المساجد بالإيمان الصحيحة، لأن الله سبحانه وتعالى رتبه وأخبر عنه بملازمتها. وقال أيضا سبحانه وتعالى في نهاية سورة المزمل: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. وقال أيضا في سورة الحديد: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه. ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من بنى مسجدا لله بنى الله له في الجنة مثله. وفي رواية ابن ماجه في سننه: من بنى مسجدا لله كمبحث قضاة أو أصغر بنى الله له بيتا في الجنة. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أن مما يلحق المؤمن من عمله وحسناته بعد موته علما علمه ونشره وولدا صالحا تركه ومصحفا ورثه أو مسجدا بناه أو بيتا لابن السبيل بناه أو نهرا أجراه أو صدقة أخرجها من ماله في صحته وحياته يلعقه بعد موته. mbokk yi ñu ngi sant yàlla sunu borom mi bind sunu maam Aadama alayhi salaam mu bind ko ci suuf muy tiin mu toggale jëmmam joojee ci ay yàq def ci deret def ci ay siri yoo xam si yu teqalikoo de kenn xamu ko moom kudut moom mi ko sàkk moom saxalee wax gi ci moom ba yëkkati ko ba mu tolloog ko teg baatam suñu maam Aadama dafa tis bi suñu borom subhanahu wa taala moo ko yenkee woon na ko waxal alhamdulillah nga xam ne baat boobu mooy baat bi suñu maam Aadama njëkk a wax baat alhamdulillah. suñu borom daal koy woo ne ko yaa Aadama yarhamkallah daal koy wax yarhamkallah moom suñu borom subhanahu wa taala moo yàlla yàlla yërëm. suñu borom moomee moo wëlbatiku yëkkati asamaan mu tiim ñu ci kàttanam te amul benn keno dara téyu ko lu kàttanam mu tàllal suuf si ci ak xereñeem te dara kenn xamul lan moo ko téye ban mbóotu boo téye suuf si ba téewu ñun daañu ci suuf kon ñun bindee fi yëpp nañu woomat topp ci ginnaawam moom suñu borom subhanahu wa taala. noo ngi koy sant bi yell ci moom di ko soreel lépp lu yellu ci moom cant boo xamee ne am na fu mu commencé waaye mënuñoo xam yamukaayam. te ñu ngi seere ne amul benn buur bu ñu war a jaamu pour moom subhanahu wa taala amul kenn ku ñu ko war a bokkaale ci bindee ko ni moom suñu borom subhanahu wa taala. seere soosu nag yàlla day seere soo xamante ne musal ki koy wax ci bëggoon suñu borom subhanahu wa taala. tey ñu ngi seere ne sayyidana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak jaamam la te ndawam la moom moo ko yónni mu nekk sang yonente yëpp mbooleem ñi ko jiitu wala ñi ko mujj ñëpp mooy seen kilifa loolu mooy dogal suñu borom. ñu ngi ñaan suñu borom julli ak sëlmal ci suñu sang bu tedd boobu sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi na ngeen xamee ne infaq fi sabilillah mooy nga jël sa alal def ko ci yoonu yàlla. suñu borom subhanahu wa taala da ko tagg lu bëree bëri ci alquran ay aaya yu bëree bëri sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ci xadiis yu bëree bëri waaye dañ ci tànn yenn rek. infaq fi sabilillahi googu nag rawatina li ñuy wax tabax jàkka muy masjid nga tabax ko lillahi te yàlla rek tax ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëf ji njëkk a jëf ginnaaw bi mu jógee Madinatul Munawwara moom sallallahu alayhi wa sallam
ba mu àggee Xubaa li ñu def mooy dafa tabax jàkka kon da ngay gis ne tabax jàkka ginnaaw ba mu nekkee lu yàlla santaane mu nekk lu baax dafa nekk dundal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jekk muy àgg Madina mooy masjidu Xubaa bi ngay dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko day tabax jëmmi tabax jàkka tamit amee na ko yu bëree bëri yu ko mel ne suñu sëriñ Seexuna Ahmad Bamba ci ba mu nekkoon ca coono yi métti sax ci bu samp na ay bant ne fii laa def sama jàkka def ko jullukaay ba kenn ba mu ñu tuddee jaay ba jumaa ji taxawee ba mag daa jékki-jékki di reetaan moom Seex Ahmad Bamba ñu ne ko la reetaan mu ne xanaa sama jumaa ji wute naa ak loolu sama jàkka jama sampoon fële ca tukki ba métti boobee tubaab bi ñëw fanata ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la